fi may daanelee mooy ci candidat bi xam ngeen affaire politique dafa doy waar ñun ñëpp ay nit lañ kese léeg-léeg kenn ku nekk ci ñun dina am ay seytaaneem muy sa xalaat muy ay nit yu ñëw di wax ay être humain lañu dong nga nekk situation yoo xam ne waaye est-ce que wóor na ma joxe lii nguur kenn du ko dénkaane nanga bi ñi di ñëw di wax ba defee soo wetee ne auzu billaahi mina shaytaani parce que bu ko moy rek nga gis sa bopp li ma def man mënoon na tombé ci Birame Souleye Diop mi wala ci Abbas Fall mi wala ci Maimouna Dièye wala ci Cheikh Tidiane Dièye wala ci keneen ak keneen doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma la seule fois bu mu jot a ñëw ma seedeel ko ni c'est un homme de mission à son âge c'est un homme de mission parce que dafa ma seeti ñu waxtaan ma ne ko bu dee yàlla nattu nañu amuñu candidat passif mën na doon nga doon candidat bi mais ce sera pour ceci et ceci et cela mu ne bu soobee yàlla noonu laa koy def te boog ba léegi saa su ma bëggee dara ci moom su ma ko nee léegi moom mag foofu mun na nekk sama baay waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu c'est un homme de mission ma seedeel ko noonee laa koy seedelee docteur Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne candidat la moom it démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne gannaaw bu ma seetaanee gaay bi ak tagal bi dafa mu dem dañ ngeen da fay jiital son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne nu Diomaye Faye nii kon di leen féliciter bu baax ci loolu waaye di wax ni mënoon na tomber ci kenn ku ne ay de buuj nii mënoon na nekk candidat grâce su ko neexoon mu jëli fiche keneen ak keneen mais tombé na ci Diomaye dama ko tànn nag wax naa leen ko ci vidéo dama koy tànn yàgg na te xam naa ne tax ma tànn ma gëm ni Sonko mooy Diomaye du waxantu du waxantu waaye Diomaye mooy Sonko du waxantu bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi parce que démb it ñoo ne woon ba nogoonoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn ma ne ko saa yi dama defari sa bagage da nga defar sa sikkim dina alors mais bi ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñiy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante moo xam na lu am solo mu ne ma président wallahi pour soo war a dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee ko te damaa bëgg doom boobu ilaa yow mi din ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole ba bàyyi politique bi dama xam ni dëgg la ci moom ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax bi man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom loolu nag tiital na gars yi waaye ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy fuuf si ñoom ndax sama reetaan bu bëri kii li mu nekk ci gannaaw ñi ma xam-xam nañ Diomaye dañuy waxtaan benn jour maag moom ak Birame Souleye sama kër boobu affaire yi tar na métti na ma ne ñii di laaj bu ñu jëlee affaire bi Diomaye dama tegal ci suuf président loolu kenn du ko fi def fii amul chasse à la sorcière amul fayantu amul et cetera keroog ma ne leen andi leen ma Diomaye mu ñëw ñu waxtaan 4 heures de temps ma koy gunge ba ci buntu bi ma ne xaaral ma seet woon ma ne ko Diomaye ñii il faut lii dafa yomb quoi ñii il faut ñu def nii mu ne ma mukk ci àdduna président mukk ci àdduna bu ñu def erreur yi ñu def ñu. kon loolu muy lu ma bëgg a yokk ci seede ci sama digganteeg moom
waaye di wax askan wi nii tànnuma ci hasard ndax dafa di sama rakk di sama xarit ñu ànd lu yàgg ma xam li ma xam ci moom. nee naa ko Diomaye nit ñaa ngi ñëw di wax rek limité télévision mu ne ma président man dama am kersa ci nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu waaye ku mun a dugg sama nopp bi ba wëlbati sama xel gisaguma ko loolu ci mbindam la. bi may daaneele nag gannaaw bu ma dénkaatee Sénégalais Diomaye